أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن تابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين mbokk yi maa ngi nuyu di wax ak sama mbokk yu baax yi rek nag mbokk sa mbaax dina baax du sa ngóora sunu boroom moo baax feeñal ak mbaax ci yow ngella bul xeeb sa mbokk moo ko rawee ndax xeebaate jàngoro la te day gaañ te li nga xam ci sa bopp nga xam ne ku ko xamoon xeeb la yàlla xam na ko ba pare nëbbal la ko kon yàlla mi la nëbbal li nga xeebee sa bopp nga xam ne ku ko xamoon xeebee la ko ngella bul xeeb kenn ngir yàlla moom lii nag du ay taalif waaye ay wax la rek yu yàlla rotal ci suñu xol ñu bëggoon ko bokk ak suñuy mbokk yi gën a baax mbokk yi mbaax ne nañ mbaaxu yàlla la moo koy may ku ko neex ci lu amut benn xisaab wala ay charte kon nag ku ci baax fexeel ba say mbokk baax ndax loolu kat moo di tax ak mbaax law